day am na problème mu wér gu yaram nag dëgg la termine yéene kaay ne gis nga ginnaaw corona googe waaw grippe aviaire ba waaye dama ne la fièvre jaune nga nag mar d'Italie la ilaha illallah réew maa ngay wàcc laa la wax dama ne la fukki weer ak benn ngi ni la ginnaaw bi ñuy xeex nag wàllu mbas mi ak wàllaateem yu bari sauvetasam yu bari ak nit yu deem ñu bari ñu lee te jamono jooje waaw kilifa yi nag fi mu nekk ni lee ñuy wut ay saafara yooye la grippe aviaire ba dugg jàngoro ji nga xam ne maanaam day daaneel ginaar yeeg ñoomin seen waaw njàmbataan nga dugg dama ne la fièvre jaune bi lée waaw gis nañ ci lu ci tolloo juróom-ñett ci ay doomu aadama te ñaar ñoo ca dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maa la ko wax dama ne la gis nga Tambacounda gële ak Kédougou waaw buñ ca teelulee jóg day mar d'Italie feebar yi lee kon wàllaate gi gaaw na lool dee gi gaaw na lool te ca jamono jooje personnel médical ba ca boppam daa mujj débordé yéene kaay deeme jaagi ne gis nga réew yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ñu wër ni la ci sous région bi waaw dama ne la suñu ginaar yi ñuy jaay yooyu léegi dañu koo commencé daw mar d'Italie la ilaha illallah l'observateur ne réew mi ci boppam fi mu nekk nii dañ koo wër ndomba laa la wax wàllum ko bi jaa ngi file corona ga grippe aviaire gaa nga fee di daaneel ginaar ya dama ne la fièvre jaune baa nga fële taxaw allahu akbar le soleil yéene kaay ne gis nga fièvre jaune googe waaw ngir ñu xeex ak moom day jàpp leen ne lu tolloog juróom-ñetti téeméeri junni ci ay doomu aadama day danañ leen pikiir fii ak fukki fan ak juróom ci weeru février lay tàmbali laa la wax Mamadou Lamine Diallo de war walaay lu dul yàgg lay ne en politique la trahison est une question de temps ay observateur de ay seetlukat yu bëree bëri day dañ ne li wóor ba wóor mooy nguur gi kese moo am intérêt weeri Idrissa Seck laa la wax box boobu ne man kay maa lay waxal tey alalu Idrissa Seck ji lée nee na ñun daamal Kajoor moom cyber campus pare boo ko xaymaa toll na ci $2 millions way samba ak benn terrain bu ëpp ñaari junni ci mètre carré boo ko xaymaa toll na ci $200 millions laa la wax Idrissa Seck mi ñàkkul de Idrissa Seck amaat na 1700 mètres carrés nee nañ Aba Jaber moo ko may way samba Idrissa Seck am na tam beneen kër ca quartier Mbour ge jigéen a ma fa ne ca tubaab jalaaw ge dalluwaayam wa fa la ne Idi jaayoon ko Ablaye Wade gañe nguur gi Idi jëndaat ko way samba ca taatu géej waaw moom Idrissa Seck mi lée nee nañ amaat na daanaka 100 hectares boo ko xaymaa toll na ci $2 milliards la ilaha illallah ca Banja département Mbour Idrissa Seck 2010 day daa jaay këram nga la résidence les cristallines ca Salika Ahmed Khalifa Niass la ko jaay 450 millions ca la jëndaatee tund woowu ci Ndakaaru Njaagal Jóob gi la nee nañ Idrissa Seck këram gi ci point moo ko moom Idrissa Seck ngeeg 2 hectares fii Mermoz ci booru géej te nee nañ boo xaymaa kon loolee toll na ci 20 milliards allahu akbar la ilaha illallah terrain bi ci Mermoz idi toogaale na de waaye Idrissa Seck nag na jàpp ne ak lu mu toogaale moom ñoom Macky yoo waa OFNAC ña génnee déclaration ba yoo ñoom ñëpp nañ xam ne ñun suñ pétrole bi mënuñu koo fàtte déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ de 3e mandat dañ ko fiy tere rek boo paree mën a la alaaji tëjët